الملك حمزه تخزينيك الملك حمزه هلا تخزينيك الملك حمزه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله تعالى عن خديم الأمين وعن جميع أسرته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله شاكرا وذاكرا أبدا. الإخوة والأخوات المستمعون لمجموعتكم الميمونة تعالي مسيح القديم رضي الله عنه إرصاداته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي داري جي داري نجانجل مسيح القديم رضي الله عنه النبي سنتي على سنة بروم بي سبحانه وتعالى جولي كي سنغوب سنغي سيرونا محمد عليه الصلاة والسلام ñoo ngi ñaan gëreemal yalla moy do tekk sa suñu ki suñu sëriñ suñu yaakar suñu wëjuru sëriñ Touba Khadim Rasoul di ñaanal Cheikh Mohamadou Muntakha mu yagg fi lawal tand ak wër di ko ñaanal Khalifa Zénouré ci réew mi yépp di ko ñaanal julli ñi suñu mëna nekk fi masarikhil ardi wa magharibiha yalla ñepp am jamm tembe ko lool ki del ci waan ni ko baaxoo di defé di rawéru ko yépp di waxtaan ak yeen lepp loo xam ne dafay aji ci weer wi ngir ñu mën koo bokk jariñoo ndax diine moom lépp rek laa birante la ñu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee addiinu annasiha diine mooy laa birante soo xamee xamleel soo manee manleel nonu moy diine l'islam mu melni mbokk yi ki ngeen ànd ak waxtaan mooy seen xarit seen sopp bu leen yéenéew lool oustaz Issa Mbaye ci kaddu gi. Tey dañuy ñëw wax xamle lan mooy koor, lan mooy koor, tarifu saw xamle lan mooy koor, ndax nit ki lu muy def lu nekk diine dafa laaj nag mu xam ko, ndax ñi xam ak ñi xamut duñ yem mukk. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wa alladhina la ya'lamun, tontu li mooy déedee duñ yem mukk. Mbokk yi koor bu dee ci luga mooy al imsak, mooy jàpp, bañ a lekk, bañ a naan. Waaye bu dee ki sharia nag mooy al imsaku binniyati taabudi anil akli wa surbi wa ghishyani nisa wa sairi muftirat min tuluu al fajri ila ghurubi samsi. Baatu koor ki luxa jàpp lay tekki rek. Waaye bu dee ki sharia nag mooy nga jàpp ànd ak yéene jaamu yàlla, ànd ak yéene jaamu yàlla, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi dikkal soxna yi ak lépp loo xam ne luy dogloo la, mu commencé nag fi fajar fekkee ba baa jant bi sox. Kon loolu ci gàttal mooy koor bu dee ci sharia. Nga mën cee déggee ne kon su fekkoon ne dangaa xëyte rek lekkoo naanoo te yéenu woo ci jaamu yàlla, su boobaa kiifa mar dong nga jëga ca jële, waaye wóoruloo ndax amuloo base bi mooy yéene jaamu yàlla. Kon yéene lu am solo la, lu ma ta bàyyi xel la
ndax yonent bi alayhi salatu wassalam lol motax mu wax ni innamal a'malu binniyat jeuf yeb mi nga aju ci yene yi wa innamal kulli imrin ma nawa nit ku nek la moy yene lol lay am mu mel mbok yi koor yalla borom bi subhanahu wa ta'ala moko faratal ci julit ñep ci kep ko xamne amulo ngant ko war farata la ci yow mi nga xamne bi non la julli nekke farata ni joxe azaka nekke farata ni ajma ka nekke farata mi seen amul ben bur bu yoy jamu gey deug ñak jamu way lor dul yalla nekke farata kon koor non nekke farata motax yalla borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni ya ayyuha alladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يين نيغم يالا من يالا ما فراتال تي يين وور كوم نيمكو فراتال وون تي خيت يلين جيتوون لان لا جيبل نك ليما تي جيبل موي نين راغال يالا لول لا يالا داكو خير واي فالني داك بو فكيه داف ني داما فراتال تي يين كور waye faratal na ko tam ngi lañu jitu won dana tax mu woyof ci julit ñi ndax koor ñi jitu mo gëna di suuf da na wor ngeen ci fan ci gap kërum juroom fukki fan ñun nak yalla defal ñu way fa ñu ko lool ñi wor fan wéri fan wala sax ñaar fu fana juroom ñent kon loolu lu am solo la waye nak liñ ci gël rek moy ragal yalla kon ko wor ba wéru jeex ta jëlewo ci ragal yalla na la woon ne kon danaka sa korgal yalla xam doyna kon lu jar baye xel la kon ragal yalla rek la ci yalla soxla ndax ragal yalla moy lepp rek ragal yalla buñ ko doon teunk ci gattal moy jëfé ndigal yalla yi baye lim lay téré diko def nako yalla bëgge ta bañ ko def yow nanga ko santiré kon lo ci gattal rek mom moy ragal yalla lo rek la yalla djublu ci da yalla bëgg ci koor gi mëna mbokk yi koor bari na ñariñ lool lool bay doon tibbi alayhi salatu wassalam wax ni as-siyamu junnatun min an-nar ka junnati ahadikum min al-qital neena koor défense la muy dox digënté jaam bi ak sawara comme ni nga xamné bi non la ap ak pak nekke défense bu dox sa digënté jaasi bo nekké ci xex ak bi nga yor nim lay défense lay jaasi xéji ba tax du ak ci kiew noni la wor wala ko nekké défense bu dox digënté jambi ak sawar kon ki wor ko ne rek na la wor ne yaangi jël défense bo xamné yaang koy tek sa digënté ak sawar kon lam solo la naka non ki koor mbokk yi am gim am solo taxna tamit yonentibe alayhi salatu wassalam waxni man sama yawman fi sabilillah azza wa jalla zahsaha allah wajhahu an nar bidhalika alyawm 70 qarifa sayyiduna muhammad alayhi salatu wassalam neena kep ko xamne worna ben bis ci yonu yalla borom subhanahu wa ta'ala soril na jëmam sawara lu tollok jurum ñaar fukki nawet groom ñaar ci adal yow bu fekke wor nga benn fan rek te yalla tax yow foore nga sa bop sa digeenté sa waralu tollo juroom ñaar fukki nawet moy juroom ñaar fukki at kon lolu lu am solo benn bi kon bo ci woré fa yori fan nak kon la ngay soré sa wara kenn xamu nu mu toll motax mu am ndariñ lol ba legi ci ndariñam mom koor yunus bi alayhi salatu wassalam neena aji wor gi day woore ba ngoon wala diira bis bi yàlla defal na ko daawatun laa turaddu daawatun laa turaddu inna lissaaimi inda fitrihi daawatun laa turaddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na aji woor ji bu wooree bay dog yàlla jox na ko benn kado bi mooy ñaan goo xam ne yàlla du ko delloo ñaan goo xam yàlla du ko delloo kon ku woor ba ngoon na nga ñaan bo ñaané yalla da koy nangu ndax lolu yalla mo la ko may lu am solo la nit amna nit yalla ko xamne nak mom bañ la ko genn ñaan nga am
go xamne boko ñaan yalla nang ko lam ñaanon moy yalla ma nga lay ñaan nga defal ma nek mustajabu da'wa or ma ñaan rek nga nang xama nek ku yow la ndax bu yalla xasse moy bo ñaan yalla nang rek se lepp baxna ndax lo soxal dang koy ñam defal kon nak yalla nga defal da'watun mustajaba nak nonu ci ngeeriñi koor ba legi yonentibi alayhi salatu wassalam waxne inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan yadkhulu minhu as-sa'imun yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqalu ayna sa'imun fayaqumun la yadkhulu minhu ahad ghayruhum fa itha dakhalu ughliqa falam yudkhal minhu ahad yonentibi alayhi salatu wassalam neena aljana day amna buntu buñu woy rayyan buntu bo xamé rayyan la tuddu néna ñi wor ak ñoo ci duggu lolu bo démé ci aéroport dañ koy gis amna ci porte yo xamné bi kilifé ñoo ci jaar noni tamit la amé ci koor ay buntu yo xamné ñi daan wor rek ñoo ci jaar ëlëk yowal xiyam ñu dul ñoom duñ jaar ci buntu yoyé ko dawul wor do jaar ci buntu yoyé muy buntu rayyan neena dañuy woté dañuy da day am ko taxaw ci porte ba di woto ana ñi daan wor ñepp bari tax na ñoo ngi ni ñu ne leen dugg leen ñu jaar ci buntu ba dugg suñu duggé ñu ubuntu boba keneen dootu ci jaar ak bokki lool tamit benen tawfiq la bo xamné yalla defal lako julit ñi nga xamné bi ñi ngi deglu digelam ta diko top tay wor ngir jëmam mom yalla borom subhanahu wa ta'ala naka nonu tamit mbokki ba legi ci wor njariñam amna njariñ yo xamne fawaid ruhiyya la fawaid ruhiyya waye amna fawaid ijtimaiyya ak sahiyya moy njariñ yo xamne da fay aji ci ruu doom adam bi diko defar diko selal ak njariñ yo xamne da fay delu ci societe bi waye amna njariñ yo xamne da fay delu ci nit ki wor muy weural yaramam bokku na ci njariñ yi nga xamne da fay da fay defal ruh nga xamne koor da koy def ci ruhu doom adama bi moy koor dana tax nit ki tam muñ muy gis lo meuna lek nga muñ ko te jëm yalla rek tax gis lo meuna lek nga muñ ko te jëm yalla rek tax nga duy sa filistère bi mu fédel ak ay fruit mu woon bu la neexon laqul lek waye nga ne ragal na sama borom duma ko laal dama wor kon lolu ñari la lo xamne koor da koy def ci ruuxu doom adam ak moy tambal ko muñ naka nonu tamit da fay tax mom koor doom adam mom bakkanam manam diko kondir diko jeme fam ko beug jeme diko kondir diko jeme fam ko beug jeme waye bakkanam diko kondir mom lol tamit ngari la lo xamne koor da koy def ci ruux waye tamit bokk na ci ngari ñi koor da fay tarbiya bakkan koor da fay tarbiya bakkan ndax bari na yo xamne ba nga daal wor da nga ko def waye bo woré koor ga mo le tarbiya ba do ñëmé def lolé kon da fay sa bakkan waye naka nonu tamit koor da fay jëmbat ci bakkanu doom adam bi ak ragal yalla ndax ragal ya waxuna me commencé né wétul jëfé ndigal yi bayyi téré yi diko def nako yalla bëgg ta bañ ko def nang kay bëgg yow lolou kon mbokki bokku na ci njariñ yi nga xamne ko da koy def bu de ci njariñ yi mi def ci société bi nak moy da fay tax société bi tambu dimbalante ndax su fekke ne yow da nga wor nga yek ni xif meté ni mar meté ni ñak meté nga xamne yow benn bis rek nga ko def la tax ko def ko tamit moy yalla la ko sante waye teew sa firgo feena del ak lepp lo xamne bi mi ngi jëm ci sa bir wala jëm ci sa walu nan nga yek na yow li nga dund ki bis bi amna ño xamne bi at mi yek li dund moy ñak amu ñu lek amu lu nan hein lepp dañ leen koy dimbalé boba da nga def ci sa bakkan nga partage li nga yoré te jëm yalla rek tax kon lolu ñari la lo xamne mi ko da koy def muy delu ci société bi muy delu ci société bi kon lu am solo la bu day jar yi nga xamne mo lay def tak ci walu wer geram mom yoni tibali sallatu salam mo ñu ko jangal mo ne koor len ndax ngeen wer
problème ndax ngeen wërto lolu mbolam ñi nga xam ñi ngi yëngu ci walu machine and nañ ci ak man ndax dañuy ndax ñom gis nañ ne bu yéru koor gi tay jangor yu bare da fay wañéku jangor bu da fay wañéku ndax mbeuseur bo xamné da fay daw fukki wër ak ñaar taxawut bu féké né dañ la jox ben wër né la bëccëk bi del nopal biir bi hein wañi baña lek baña na bagant bi so la sakane kon ko da la jox wër gi yaram kon woor tamit day tax nit ki mëna wër dana tax mbax gi mëna woyof su ko défé kala karastolo yek geras ge yep mëna wañéku ñi nga xamné dañu yor biir seen biir mëna restuti yé dafañ nek ñari lo xamé da fay delu ci wër gi yaram lool mo tax yoonu alayhi salatu wassalam wax ni soumu tasihu koor len wor len ndax ngeen wër mu mel ko ba legi te mbokk yi mu go kon dal koor lu am solo la dana tax nit ki meuna wër dana tax nit ki meuna woyof dana tax nit ki meuna gëna jaamu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mu mel kon mbokk yi mën nga tek fof suñu baram rek baram inshallah ñaan yalla mu defal nit deggu bu andak top ma dox jox len dig dajja bu suba jam rek benen bind inshallah rabbi dama di sakku ci mbolam ko xamna gënou video bi rek nga partager ko ta aimer ko ngir liggey gëna mëna sel inshallah rabbi hasbunallahu ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'man nasir wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.